xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ci guddig 23 juin bi 3h du matin jotee benn waay moom moo dugg par escalade dans la maison de la plaignante à Thiamou ci loolu yi nag daal xale bu jigéen bi moom moo fa dëkk ak ay doomam di ay mineur mu daal di jël ab lampe torche boo xam ne moom la yoroon ci loxoom moom xale bu góor bi muy fouiller d'abord les lieux ginnaaw ba nag mu daal di pénétrer entièrement nu et le visage masqué dans la chambre de sa victime maanaam kon yaramu neen la summeeku def ko daal dugg ci néeg victime am jamono boobee mi masqué li nga xam ni moo di visage ci néeg bi ci loolu yi ba tey muy néeg victime am bi mu daal di génnee li nga xam ne moo di ab paaka yor ko ci loxoom daal di koy menacé ni dafay àgg ci kawam bu fekkee nag defalu ko li nga xam ne moom la bëgg ak lampe torche bi nga xam moom la yoroon. Pour éviter d'être identifié nag son forfait accompli il s'empare du téléphone portable de la jeune femme avant de s'enfuir sous le choc. La victime ci boobu nag daal daan nay donné ab description physique précise de son agresseur ñu àtti ci ab enquête par les policiers prendre un tournant décisif grâce à l'exploitation d'une caméra de vidéosurveillance installé près du domicile. Les images yi nga xam ne moom la ñu am daal di tax ñu identifié ab suspect buy turu BD di ab jaaykatu fëgg jaay dëkk ca Ngiic daal koy interpellé moom mi ñu daan koy xam nag wàllum yoon xam ko lool pour des lourds antécédents commencé par tout ñe mais confronté à la victime lors d'une séance d'identification puis aux preuves matérielles rassemblées contre lui moom mi nag daan nay craqué sa défense laisse perplexe moom mi daan nay jàpp ni kon dañ koo liggéey loolu laa di xamle. Le fil de l'enquête se poursuit avec le téléphone volé. Le suspect révélé l'avoir revendu à 13 000 francs CFA un certain LS koo xam nag daal ab habitué du maquette du marché central bu Thiès la. Ce dernier interpellé en son tour reconnaît l'achat de l'appareil pourtant encore verrouillé au moment de la transaction mais assuré avoir ignoré son origine frauduleuse selon des sources de Seneweb. Perquisition fait les enquêteurs yi moom nag daal nañ jël ay pièces de confection yu bëree bëri seen participé la lampe torche utilisée pendant l'agression, les habits portés cette nuit ainsi que 3 couteaux et 2 coups découvertes dans sa chambre. ñoom ñaar ñii nag daan leen placé en garde à vue pour vol commis la nuit avec escalade, menace suivie de viol et détention illégale d'armes blanches. LS moom mi ñi ko placé en garde à vue pour li ñu wax recel. di ñaan ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.